A'udzu billahi samil alim minas syaitonir rajim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di am mbégte mu yaatoo yaatu janowaat ak yéen suñu jataayu koor. ku ne xam na ne suñu jataay bi mooy suñu jataay bu mujj, jataayu baalonte àq la, waaye tamit jataayu fàttali ne rek dañoo jeexal ak jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla gu am solo la, muy saxu Ramadan. di gan goo xam ne indiloon nañu njéggal, indiloon nañu yërmaane, indiloon nañu goreel sawara. waaye nag bisub tey bii nag mooy bis bi nga xam ne mooy yawmul itlaq, mooy bisub gore, mooy bisub boyal, bis boo xam ne lépp loo xam ne yàlla dala ko tere woon limité la, kenn limité tu la ci saw ci dagan ci yow. man nga da ngay xëy lekk di naan di jaxasoog si soxna yiñ la limité woon ci bëccëg bi yëpp dagan naan na la bokk mi. waaye itam bind yi nga xam ne doon nañ la ko fàttali, doon la ko jàngalaat te weeru màggu jàngal la ko muy saxu Ramadan. ñu ne la yàlla jox na la xeewalug lekk, jox la xeewalug naan, jox la xeewal yooyu yëpp nga doon ko jëfandikoo ba mu yàgg ñu ne la limité nañ ko. bu ñu ko limité nag noonu mu mettee, rawatina nga nekk ci barab mel ne côté yi nga xam dafa tàng, lépp nga di ko muñ jaay jom ba mu àgg jom jooñ dañoo bëgg mbokk yi nga continuer ko. waaye ñoo xam ne lekk rek mara naan am na ñoo xam ne ñu ngi ci lali hôpital yi tëdd, buñ bëggoon a lekk dañ leen di pikiir, buñ bëggoon a naan kasaalika mënuñ ko dem jàppane. kon yow mi ko yàlla jàpp dalal xamal ne loolu xéewal la, te yaa ngi ko waroon a mën a jàng nag buñ la ko limité la ci bëccëg gi. waaye tamit nga yor ay xéewal yoo ndogoo mbokk yi, lekk jot xalaatoo foofu waaye xam nga ne tey yor nga loo lekk mbokk yi, loolu xéewal boobu la. kon yooyu yëpp moom rek la koor doon jàngale. waaye tamit di gan goo xam ne nag wax dëgg yàlla ña ko yaataloon dalal ko teeral ko, wax dëgg yàlla ba demee faaw mu nett leen suñu borom ñu leen ñëw suñu borom kat sa jàmm ba fekk naa ko fa, joxe na ma ca na mu ware, joxe na ma ca na mu bëggee ca na nga bëggee, waaye tamit joxe na ma ci ni mu ko war a joxe, ba tax na daal man day rëccu ma lu ma fa doon demee. bu ko defee suñu borom boole la ci ñi nga xam ne Ramadan moom dañoo bokk ci ñi ko boole, ñi ko xam ne ay gan yu màgg lañ ko jàppe. su ko defee nag bis bii nag mbokk yi dana jaadu lool nga wane ne maanaam agsi nga ci bisu boo xam ne bis bu am solo la, feet la ci lislaam. waaye tamit waruñ koo finitionné ci lu araam, dinañ ci dikk. waaye jaadu na boo xëyee ku wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat njëkk mu daan dem ca jullikaay ba moom la daan lekk tàndarma ngir dog koor. lépp daan jub rek mooy daganaat na ci yéen su ngeen xiyee rek ngeen jëfandiku. su ko defee it ngeen solu comme dem ci jullikaay ba waaj ay waajtaay. waaye tamit waxuñ ne c'est obligatoire comme ni ko sénégalais yi defee, nga xam ne léeg-léeg danay jur ay fitna. waaye tamit dem julli ci dellu si, su ko defee daa di feetu rek comme ci ni mu dagane rek lekk ak naan comme ni ñu ko xamee ci suñu aada. waaye tamit nag buñ demee ba ca ngoon nga sol sa yére dugg ci kër yi la wër, baalante ak ñoom àq, te yéene ci waale ci àq yi nga xam ne léeg-léeg nga amal nit àq joo xam ne xaj na du àq joo mën a tudd di ko wax ci sàngam ngir compliqué ga, waaye tamit nga baalu àq koy te yéene waale ko ca bu la jéggalee rek suñu borom daf koy boyal mu jéggalaale la bàkkaar sa bàkkaar yëpp. su ko defee nag comme niñ ko xamee mooy sababu ndewee naan yi gën a daan def, yooyu yëpp yu baax la macha allah. waaye nag buñ dog rek def ko nag ne mel ne bëy wuñ tënkoon ba tënki ko, lépp lu la araamoon nga jàpp ne léegi nag xëy na dalaa dagan, wala jàpp na nga wax delluwaat te nañoon di def lu dul noonu, di tooñ suñu borom, di jëw, di yàq der, def yooyu nga xam ne noonu ñi woo koon ci koor gi. rawati nag dem ci ay xeetu fowukaay yi nga xam ne weer wi li muy gudd saa buñ dogee rek ca fowukaay ba nga koy finitionné. loolu mbokk yi bañ nañ ko lool ndax bis bi kat bis la boo xam ne bisum jéggalu la itam, bisum dellu ci suñu borom la, bisum ñaan la itam. te suñu borom subhanahu wa taala dana ci jéggal lu mu gàtt nañ leen ko waxoon ci biir waxtaan wi rek, bés bu nekk dana jéggale juróom-benn junni doomu aadama. bu ñu nee ba ca bisu koor gi nag dana ca jéggal, dana ko duubalte bis bu nekk boo kii day nekk ak ay
fukki million ak juróom-ñaar yoo xam ne suñu borom da leen jéggal ci fukki millions yu junni million ak juróom-ñaar yoo xam suñu borom da leen jéggal ci bis boobu. kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax di ñaan mu bañ a nekk suñu mujj kori ñu woorati te lépp ànd ak jàmm suñu borom defal ñu jàmm ju sax dàkk ci réewum Sénégal mi ak réew yu ko wër ndax soxla nañ jàmm te jàmm ci la lépp xaj, ci lañ mën a amee dal, ci lañ mën a liggéeyee lépp looy def rek jàmm ko man ci nga mën a jaamoo yàlla, ci nga mën a def lépp te jàmm moom la ñëpp xaj. ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci diiran mois de Ramadan bépp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn ku ñuy jàkkaarloo rek jàppal ne yow lañ jub la wax ne ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm te lu jub ci liñ doon wax lépp mooy doonoon suñu yéene waaye lu ci dëng kat gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaxa rek in uridu lil islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.